bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin sayidina mawlana muhammadin makin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di mbokki taalibe noo ngi leen nuyooti di leen siyaarati di leen fàttalee rek ne noo ngi woon ak yéen ci naafile koor gi di naafile yi ñuy woowee naafile Sëriñ Suhaybu ñu tolloon nag ci guddik ñaar fukkeel ga ak ñett di guddi goo xam ne nag Sëriñ Suhaybu mi ngi wax ci téeréem ba ne téere ba tudd Xurratul Ayni ne képp ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne boo jàngee Faatiha ñeenti rakka moom guddig ñaar fukkeel ak ñett ñeenti rakka bu ci ne boo jàngee Faatiha teg ca Izaa jaa nasrullahi juróomi yoon ba noppee teg ca Qul huwallaahu ahad juróomi yoon ba tey Izaa jaa juróomi yoon Qul huwallaahu ahad juróomi yoon nee na képp koo def des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam wala jëf yu ñaaw yi mas a def des na digal ñaari malaaka ñu koy far di ko bindal ay yiw ba keroog bis boobu dellu si waat ba koor ñëwaat ba ca bis ba ca bañ amaat ci ñaar fukki fan ak ñett ñaari malaaka yooyu noonu la ñuy def rek jëmmi diirub at mi yépp dañuy nekk rek di ko bindal ay yiw di ko faral ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw noonu la ñuy nekkee ba bis ba dellu si waat ci at mi te bu faatoo ci diggante boobu diggante at moom bu ci faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad diggante at moom daal bu ci faatoo dañ koy bindal tuyaabay ko yoroon jaaseem di xeexal lislaam ba bakkanam des ca te dana dekkiwaale ak leer ëllëg bu nit ñi dekki dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat day mel ne am melax noonu lay gaawee buy jéggi siraat day gaawee ne melax ku ne xam ne jéggi siraat ak namtare ak ñëpp nañ fa soxlaa ak gaaw kooku nag dana fa gaawee comme am melax moom ñu julli googu kon julli gaag moom julli gu am solo la gën wax rek ngeen di bàyyi xel julli yi insha allahu rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullah